ñu ngi am taxaw seetlu baax itam ci Covid bi nga xam ne tax ñu màggale nii ñu màggale léegi nit ne ma ren xanaa dañu dul màggal ma ne ko ren nekk lan màggal sax lan nekkate yéen ci daa def yiñ ci boole woon ci bokku ji Covid di leen ci génne waaye li ñuy tax màggal li ñuy dëgg màggal dañ ci leen ko def mooy jàng Alxuraan yu baree bari jàng xasida yu baree bari berne yu baree bari ci amul dara ci nit àdduna yi kon ren ji mën na ne ren màggal gu mën daa def rek màggal gii moo ci gën a dëpp ak sunna waaye moo ci dàq itam nag moo ci ëpp noflaay ndax suñu bokki taalibe bi ak i bokk rek lañ ko saxal maam beneen taxaw seetlu boo xam ne gis naa ko ci màggal gi mooy itam màggal gi ndekete fitna yi ci ëpp yëpp mënoon naa ñàkk ci ñun ndax ndekete yi ci ëpp ñun mën nañu ko defal suñu bopp ñun taalibe yi ci yoonu état du ci nekk ndax màggal gi gis nañ ne benn takk der jaru fi daa mel ne sax dañ cee dugal na ndax angal boobu ci kese ngeen xaalis ak li wér ndax am na produit yu monté bu dara xewut waaye bisu màggal gi moom kenn monté foofu fépp dama bàyyi nit ñi rek benn takk der jéeguwut kër gi lan daa wax sapeur pompier amu fi santé amu fi man naa dareelu état di taxaw ak njabootal gisuñu ko ci màggal gi ci teewut daa mel ne màggal gi ren la gën a jag ren la ëpp sécurité ren la leen gën a dal loolu muy jàngat boo xam ne mel ne Covid moom wan nañ ne neete màggal mais na ko def bu baax a baax te yoonu état du ci am kon da gis naa ko ci lool ndax man màggal gi maa ko dirigé te xam naa li ma ci daan def ci ay bagante ak réunion ci réunion yi te daanaka daa jur dara lu ma xam ren jii nag mosul amu ci benn réunion benn màggal gi jàll na ca anam gëm gën a rafete kon nag am na bind boo xam ne ñun ñëpp ñu yëri màggal ak di ko organiser war nañ ko ci jàngaat bu baax ci xam ne li ëpp ci coono yi daal daj ci màggal ñoo ko tegoon suñu bopp waaye màggal mën naa jaar ci anam gëm gën a rafete ca coono yooyee du ci am ndax yooyee du ci yàq dara ay fit coono rek la ci yokk kon nag seet la boo xam ne gis naa ko